Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. jaa ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum seen mbokk seen xarit Idrissa Ba nuyu naa leen ci ngeen ñu tàmm di gis muy seen YouTube bi di le Balcom saa su ne ni may ànde ak yoon di leen indil lu bees tàq tey nag damay wax ni dama leen a indilati loo xamante ne ni mbokk yi képp ku ko gis amaana dinga ci kontaan amaana itam liñ ci jublu di ko def yàlla nañ ci yàlla may ndam loolu rek la ñuy ñaan incha allah seen mbokk seen xarit Idrissa Ba ngeen ko àndal ma ànd ci nag ak le technicien le réalisateur El Hadji Kaggu El Hadji Mamadou Silla ñu gën ko xam ci Kaggu jaajëfal équipe bi nga xamante ne ñoo ànd ak moom yëpp ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene liggéey mbokk yi seen émission bi ñu tuddee solution nag incha allahu rabbi balaa ñuy bàyyi daañu ci jéem a ut solution ndax yombul ñu ngi nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan nuyu kilifa diine yi ci réew mi nuyu kilifa aada yi mbokk yi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo feebar ne ci hôpitaux yi dispensaires yi cliniques yi ba ci biir kër yi yal na yàlla saafara seen jàngoro réew mi bari nañu jaaxle lool yal na yàlla wallu leen bari nañu ne ci prison yi itam fa ñu nekk yal na yàlla sàmm leen yàlla jële leen fa waaye musal leen ci la nga xamante ne moo leen fa dugal mbokk yi duñu sori ak yéen ñu nuyu ki nga xamante ne tey moo di suñu invité di kenn ci Diourbel man ni ma koy woowee mooy El Hadji Pape Fary Seye di nit koo xamante ne kenn la ci Diourbel di jàmbaar di ku am taxawaay dama koy wax saa su ne ni ko nit lu mu am gannaaw yàlla moo ko may boppam ndax taxawaay mooy maye jëmm nag la cay nekk doomu aadama moo ko ciy def te moom mi wax dëgg yàlla ci Diourbel kenn doon ko laajte xale yu ndaw yi koo ci laaj ndax xam nga monsieur Pape Fary Seye mu ne la waaw li ko may mooy taxawaayam bu am solo liggéey bu am solo bi mu def ci Diourbel te ñun loolu rek la ñu bëgg rawatina nag ci li nga xamante ne moom la ñu bëgg dugg ak moom léegi mu di éducation nag mbokk yi di loo xamante ne dama ko wax thème d'actualité la ñu war ko waxtaane ngir ut solution ci réew mi balaa ñuy dem fenn Hadj Pape Fary Seye sunu xarit sunu mbokkum taalibe di nit ku baax ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Sëriñ Idrissa Ba maa ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar di nuyu itam ak ziar mboolem ñi nga seqal liggéey bi yëpp rawatina ki jiite barab bi di Kaggu di nuyu mboolem technicien ak monteur ak infographie nekk ci barab ba di la sant di la gërëm ci sa woyof te nga sol sa dàll ñëw ba fii te man maa waroon a déplacé wu nga bàyyi sa yitte ñëw ngir ñu waxtaane loo xam ne dina jëriñ réew mi wàllu éducation di rafetlu seen concept bii di solution di ñaan mboolem jataay boo ciy am jataay ba nga toog di ko def yàlla yokk ko ci dund gi nga xam ne dogaloon na ko nga war koo dund ci kaw suuf ndax képp kuy jóg ngir luy defar askan bi kooku jàpp naa ne mi ngi ci jihaat waaye bépp jéego boo jéego di dem ngir ut ay solution ci lu defar réew mi yàlla na doon yokkute zahiran wa baatinan jëm ci yow ak ci sa jaboot ak ñi nga seq liggéey bi yëpp di nuyu mbooleem ñiy seetaan Baolcom te di ko topp jërëjëf El Hadji Pape Fary Seye ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne moom la nuyu suñu ay téléspectateurs waaye moom la nuyu ñi nga xamante ne moom la ñu àndal waaye itam moom la ubbee jotaay bi muy kàddu yu sell yu tedd yooyu la laataa ñuy sori sëriñ bi fi réew mi toll ñu jug ngir waxtaan gis mbir moo xamante ne muñ nañ ko ba tàyyi mënatuñu koo muñ ñu ne nañu ci jóg ut ci solution bi nag mag ñi dañuy wax ne nañ ko jëfe boo gis nañ ko waxtaane moo ci jiitu tey naka la ñu war a mën a def ba Sénégal bi ñu soxla ñu am ko jërëjëf Idrissa laaj nga laaj bu am solo ndax bu ñu taxawee seetlu ci réew mi fu mu toll ñëpp war nañoo tiit maanaam képp koo xam ne bëgg nga réew mi te bëgg nga ko bàyyee ak sunu ay doom nekkoo koo xam ne da nga égoïste koo xam ne yow sa dund bopp rek ngay xool waaye képp kuy xalaat sunuy doom sunuy sët Sénégal bi ñu leen war a bàyyee war ngaa tiit ndax bu ñu demee tey ba ci dollo ñaari weer ñu naan ay fukki nit faat nañu leen jël seen bakkan bu ñu demee ba ci diirub weer ay accident yoo xam ne ñëpp xam nañu reewande moo ko waral bu ñu demee ba ci am réew ay ñaari xarit yu doon ànd ñu naan ñi xaritu benn bakkan lañ
dégg nga kenn ki fexeel keneen ki ba ñu faat ko faatin wu ñaaw loolu ku ne ku yëg dara rek war ngaa tiit ci réew bi ndax sunu maam yi bàyyeewuñ ñu askan wu mel nii ñun ñu ciy dund ndax waree suta jóg ut ay solution ngir ñu bàyyee suñuy doom askan wu baax kon moo tax ma wax ne sa concept émission bi lu am solo la ndax yaa ngi bay ci sa waar ngir la nga war a def nga def ko ngir nit ñi xam ne wax dëgg yàlla fa bàq daan taa ku dem fekk fa ay tepp-tepp dëgg la warees nañoo am ay yoon ay solution yoo xam ne buñ ko tegee war nañoo jubbanti war nañoo jubal war nañoo jooyanti waxuma économie waaye société dëgg la balaa nga am économie bu baax faw nga am société bu baax Haji Idrissa société nag éducation donc ko mën a tabax société du alal moo koy tabax société ay valeur lañ koy tabaxee ndax nit ñett la xel bi xol bi ruu gi américain bi chinois bi sénégalais bi indonésien bi ñun ñëpp ñoo bokk ñett yi wax nga lu am solo ñett moo koy tabax xol xel ruu ñoo ko bokkale ñun ñëpp lu am solo la ñett yooyu nag bépp askan boo xam ne jóg nañ ngir agir si ngir jëf ci lañu jëf ca loolu mooy feeñ ci société bi te ngir nga jëf ci ñett yooyu nga xam ne kenn mënee su leen a teg bët waaye li ngay gis ci jëf li nekk ci ñett yooyu mooy jeexintal ci jëf lan mooy tabax xel éducation lan mooy tabax xol éducation lan mooy tabax ru éducation boo ko génnee cim réew génn nga lépp moo tax Nelson Mandela doon wax ne c'est l'arme la plus puissante pour changer le monde Cheikh Anta Diop doon wax ne amul benn réew boo xam ne li mu bëgg ci askanam li mu bëgg askanam mel munu koo jaare fenn ci lu dul éducation kon nag moo tax Ablaye Wade doon wax ne wax ma ban ndaw nga am ma wax la ban peuple ngay doon ëllëg kon ba tax na société bu mel nii bu doyewaaree nii jot na ngir ut ay solution te solution bi ci jiitu mooy ci wàllu éducation am na solo léegi li nga wax rek ci la ñuy dellu siwaat wax dëgg yàlla ñu ngi lay jaajëfal ci tontu bu leer boobule li sunu maam Abdoulaye Wade wax muy lu am solo wax ma sa ndaw ma wax la sa ëllëg foofu la ñuy duggee ci ñaareelu question bi fan la ñu war a tàmbalee ak xale bi nga xamante ne moo war a doon mag ëllëg tey ñu baal ñu ci kàddu gi alaaj Pape Fary Seye mi nit ñi di ndaw la woon yan préparation la ay waajuram def ci moom ba mu màgg nekk éducateur ba mu màgg nekk nit koo xamante ne royukaay la tey xale bi ci ban âge la ñu war a tàmbale ak moom ndax olof dafay wax ni matt da nga koy jubbanti ca ba muy tooy ndax bu woowee kenn doot ci man dara fan la ñu war a tàmbalee ak xale bi jërëjëf Idrissa xale bi ñi ngi tàmbalee ak moom ci ay waajuram ndey ji ak baay ji loolu dafa am jeexintal ci xale bi gis nga li tax lu bari sunu askan daan ko jomb ca mbànjaxaan ga la woon li naan nag bañ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga nañ dellu ca mbànjaxaan ga mooy la mbànjaxaan lu bari ñu ko xam ñi ko xam mooy ca cëslaay ga ca cosaan ga ca essence ba gis nga Idrissa xale produit la ñaar ñu ko seq yàlla di jeexintal ci ruuxam ci ñaar ñu ko seq dañ ciy am te loolu science démontré na ko muy gènes yi gis nga tey ni ñu takkee sëy yi day jeexintal ci doom yi jeexintal ci société bi Idrissa bu njëkk ca bëggante ba lépp tege ci lu rafet ci ku góor ak ci ku jigéen dara ump ci kilifa yi ñu xool ba xam ne diggante bi lu yàlla la ñu bàyyi mu jàll seetaan ko encadré ko topp ko guddi jot ñu muur xale bu jigéen bi ne ko wax dëgg de yàllaa la bindee nii dangaa bëri ayib dañ lay suturaal kenn du la génn bëccëg guddi lañ lay génn taaj di si digg ëtt bi say mag toog say rakk toog say bàjjan toog say umpaañ toog say ndijaay toog waa koñ bi yëpp génn ñu taaj si digg ëtt bi muur la duñ la muuree benn sër duñ la muuree ñaar dañ lay muur ba nga tàng jër kenn doot la gisati Idrissa ñu teg la si digg ëtt bi penc mi ñëpp toog
ñu lay yab ay waay boo demee melal nangam ay waay boo ut ay témoin mooy ñu toog di la yab di la yab di la yab di la yab ba tey boo ma naroon a mel ne ni Idrissa am luy daw ci sa yaram boo demee kàddu yooyu mujj ci sa nopp boo demee dina tax boo naroon a mel ne neen sax da nga baax ñu génnee la guddi da ngaa ayib de da ngaa bëri ay ayib waaye dañ lay génne guddi suturaal la waaye dañ lay dénk koo xam ne mën na laa jubbanti yow ci sa wàll boobu éducation bi ñuy xaar ci sa doom kii ñu lay dénk moom lay tàmbalee ci yow ndax yow ndey ji yaay jur yow ndey ji yaay yar baay bi day xëy dem uti lum dundale njaboot kon yow mii soo baaxee lépp baax Iba Der Thiam bi mu yoree maîtrise daf ñu doon wax ñaar mooy defar am réew ñu ne ko lan professeur mu ne jigéen ak ndaw jigéen mooy yar ndaw moo am kàttan ngir liggéey mag day encadré rek bu ñu la génnee guddi muur la wàcce la sa biir néegu sëy bu ñu la wàccee foofu yabi doyut de boo ñëwee da nga fay fekk say wujju peccargo ñu lay araftu mais doguma la xaaj mais yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan surtout xale yu jigéen ñi war ngeen a jël nag leçon bu am solo ndax li ngay wax ni dafa tumuranke léegi dangay nit ki dañ koy takk yi yëpp duñ ko ci xaar yëpp duñ ko ci préparé lii yëpp moo tax xale bi bu juddoo duma la ca jiitu sax mais day mel nu ko neex bu wér li ngay wax am na solo bu wér ñu ngi leen di jaajëfal boobu anytime amutoon nga xam ne jàppee naa ko li ma naan la prostitution clandestine dañ ma baal ci kàddu waaw waaw dëgg la ndax ay yére yoo xam ne kenn daanu ko woon gis ci penc mi muy ay becco moom la ñu gis ci anytime mi di ko def ci vidéo yi di ko tasaare ay ferka kenn daanu ko woon gis ci penc mi moom la ñu gis yenn temps mi di ko tasaari ci penc mi colin yu doy waar pecc mu doy waar loolu mooy préparé doom ji mbànjaxaan gaa nga noonu de bu njëkkaan loolu amul bu ñu la indee say wujji peccar ko ñoo lay dalal di la araft mu nekk jaaru xasin woo xam ne day defar maanaam say ki la takk ay magam wala ay rakkam ñu naan ko ay soxnaam wujji peccar ko ñoo lay xaxar daan génne nag ay kàddu yoo xam ne yow mii ñëw di ko dégg dina la préparer te it doon na jouer benn rôle boo xam ne daf la doon socialiser maanaam bu fekkonte ne waa kër yi xamuñu la soo ñëwee mii neen gi dina kii ñu indi la sa biir néegu sëy nga wàcc yow sa jëkkër ñu tegal leen boolub laax kii tibb sex yaab bi jox la nga sex ngir lan seexlonte day daal di dañ ci saa si ñu ne nañ njëkkante bopp lal ba miineel day daal di dugg kafeel day daal di dugg ngeen xam ne ci diggante bu gàtt ngeen socialisé wu diggante bu gàtt ngeen miinante diggante bu gàtt ngeen xamante Idrissa nii lañ daan dalale buñ la dalalee nag da ngay tëdd ñu xool ndax yow téewoon nga sa sër wala déet boo tëddee yeewu sa bàjjen mi nga xam ne moo ànd ak yow indi la ak topp bi sa bàjjen xolam sedd ñu teral la tëgg ay ndënd waa koñ bi yëpp génn ñu ne kaa leen xool waaw xale bii ku mat a teral la xale bii ku téewoon sërëm la xale bii ku téewoon boppam la ñëpp kontaan su ko defee yeneen xale yi nga xam ne ñëw nañ ca laabaan ga dinañ ne man caa jàngi naa ko bàyyi xel lii dey ku ne bëgg na ko ndax bu ñu tëgg liy ndënd day dinañ xam ne wax dëgg fa yàlla kii daa fooye boppam te loolu kenn ñaan ko yàlla ndax loolu kes sa lay jur sa digganteeg sa borom kër sa giiru dund Idrissa loolu moo daan am noonu lañ daan préparé noonu lañ daan préparé ndey ji war a jur doom ji d'accord ndey ji nag ñëw ci kër gi bu xëyee wala semaine bi ci toog wala ci biir semaine bi ñu ne day jël njël togg waa koñ bi yëpp ñëw ñu ne day fóot mu jébbalu ci jëkkëram loolu lañ daan defaree ab sëy doom ja ca juddu nag nga xam ne moom waajal nañ ndab li muy ndey ji doom ja bu juddoo la ca warit mooy rayal ko tuddal ko ci ñi nga xam ne diine yi lislaam lañ doon topp daan nañ ko wàccaayee jàngal ko alxuraan tertu ko daal di koy jox aw tur ndey ji di ko yar léegi nag mbànjaxaan googu suñ ko bàyyi muy les racines dugg ci leneen loo xam ne boo ko xoolee ba ci biir da nga xam ne lii suñu aada nangu ko lii rafetul lii ñaaw na fa ñaaw tàmbalee fa ñaaw yem fa la tàmbalee
loolu mën naa am produit ba ca juddoo bu ñu ci jéemul téeméer ci liñ daan jéem ci kenn ki jafe-jafe mën naa am kon xale bi foofu lañ koy préparé bu juddoo nag ci biir kër gi baay a ngi fi yoon nday a ngi fi yoon waaye ndijaay a ngi fi umpaañ a ngi fi ñoo ñëpp dañ daan yar te buñ mësaan di yar di làddanti ak a jubbanti baay du wax yaay du wax dëgg la léegi suñ biir kër yi kenn ñemeetul wax kenn dara koo laal doomam mun la bàyyil sama doom te ndijaay ngay doon ci moom bàjjen ngay doon ci moom umpaañ ngay doon ci moom boo ko xoolee bët boo ko warta xoolee sax ñu la bàyyi sama doom boo ko yónnee ñaar yo ñu leen naaj bi dafa tàng xale boobu fu mu yaroo te maa ngi dégg benn mag mu ni ma tollatuñ ci réew moo xam ne dañuy laaj ku la jur mais dañuy laaj ku la yar kon loolu lu am solo la lu am solo la nga xam ne léegi ñu bëri dañu maandu ci doomu jàmbur bu njëkkaan nag ci biir kër gi ñëpp a yar ci mbedd mi ñëpp a yar société bi ñoo jëloon éducation approprié wu ko ñu xam ne kenn ku ci nekk rek war nga ci bay sa waar léegi ñan ñoo yar ci kër yi téléphone yi ku nekk sa doom bu la sonalee rek nga jël sa téléphone jox boo xoolee xale yu bëri mag ñu bëri comme ay Mickey parce que loolu lañ leen tàggatee réaction Mickey lañ am parce que jeu yooyu la ñu tàmm bi ñu nekkee xale bi ñu nekkee mag boo xoolee tey ñu bëri dañu nerveux parce que loolu téléphone moo koy waral nervosité parce que da ngay dem ba dootoo socialiser wu yow ak sa téléphone ku ñëw si sa vie bëgg la déranger sax da lay indi nervosité boo xoolee tey ñu bëri dañuy égoïste ci 6 parce que socialiser wuñ leen amul benn espace de socialisation te espace de socialisation bokkoon na ci bi ñuy toog di añ ñu ne ndab comme ni mu kutumbuloo noonu rond la terre elle est ronde c'est la terre ñu ne la lii mooy àdduna waaye àdduna boo ci nekkee lan la ñuy wax xale bi soo sukkee ci ndab bi jàppal ndab bi àdduna kenn ku ci nekk am nga ci cër jàppal ndab li balaa moo weng la responsabilité de l'enfant dans la préservation de la paix dans la société jàppal ndab li xoolal sa kanam sa yoon bu mu nekk ci problème mu jàmbur fi ngay lekk xool ko bul siggi bul tuur parce que àdduna boo ci nekkee li ñu naan développement durable mooy développement bi lay permettre yow nga satisfaire ses besoins mais bàyyi xel génération yi ñëw loolu Afrique ba mu koy wax loolu Europe xamagu ko bul tuur bul yàq boo lekkee ba suur Idrissa looy def defaral sa kanam wàcceel ba mu set boobu ay kuddu amul sànni kuddu amul dara amul defaral sa kanam maral say loxo loolu du doon daara de Idrissa loolu si biir kër yi ci biir kër yi lañ doon yaree loolu maral sa loxo ba mu set nga dem raxasu ji loolu général léegi nga koy gis loolu amatul Idrissa amatul te buñ paree cuillère yi nii lañ koy sànnee amatul defar sa kanam amatul xoolal sa kanam amatul bul teggi ndawal te benn mag wax na ma raxasu bi ngay raxasu rek tiyaaba bi ci nekk kenn xam bu mag te dalay wan ne àdduna balaa ngay am lu baax faw sa loxo day set ma dañu naan xale bu loxam setee mën a bokk ak ay mag dalay jàngal xam nga Afrique niñ doon yare Idrissa bokkul comme tubaab bi rek di la jàngal instruction mais dañ lay éduquer Afrique lu ñu indi rek am na jeexintal waaw buñ ne laa bul génn timis yaa lu tax bu nga génn timis am na luñ lay jàngal buñ ne laa basante buñ ne laa jaxatu dee ko lekk kooku du lekk dañ lay tam parce que dafa am ay nutriments dafa am ay vitamines ñu dem ba gëm ko ñun Sénégal voilà bëgg nit ñi di lekk jaxatu parce que dafa am ay vitamines ñu ne ku du lekk jaxatu rek dañ lay tam Afrique dafa am lu ñuy yare même boo doon lekk nii xooloo sa kanam dañ naan la kuy lekk doo xool sa kanam sa biir day metti mi ngi noonu wala nangam sàngam ku maye nangu sa yaay day jur doomu jaar donc di la jàngal partage solidarité gis nga di sa yooyu ñu bàyyi moo ñu indee fii ñu toll ndax ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom gis nga tubaab yi ñuy topp di leen roy ci seen éducation ci seen royin ci seen dundin ñoom dem nañ ba gis ne ñoom jaaxle nañ ndax li leen jaaxal mooy tey da ngay gis xale tubaab bu ndaw dugg ci école rey ñëpp da ngay gis tubaab bu am ay milliards dem tëdd ci train bi rey ko kooku xam nga am na alal am na lépp lan moo ko manqué ndax ñàkk déedéet dafa am problème xel wala xol wala ruu nga xam ne loolu éducation moo koy defar ci askan léegi nag bu fekkente ne xale bi sukk na ci ndab li yooyu yëpp ñu ko koy jàngal mu màgg ci loolu kooku faw dafay am li ñu naan éducation de base Idrissa loolu du lu ñuy jàng ci école éducation de base du lu ñuy jàng ci école ba pare kër gi ngay dëkk doo fa dëkk yow papa yaay doom suñ bàyyi dañ daan tekki soxna te amuñu woon ay salaire te dañ ci daan génn ngay am ay doomu bàyyi
di am ay doomu ndey di nekk ak ñoom kër gi di xumb te chaque jour dañuy añ reer ndekki te amuñu woon ay salaire ñu dem ba gëmloo ne bëri ngeen dem ba gëmloo ne soxna yu bëri ay problème lay indi dem ba ragal loo suñu nit ñi papa yaay doom xale bi fan lay socialiser wu dund si environnement boobu beneen facteur bi mooy gis nañ ne tam taux de divorce yi dafa bëri waaw loolu itam sëy yi nga xam ne dañ koy takk tey anytime ko tey suba ñu moom sëy contrat sax lañ ko tuddee moom loolu bokk na ci en tout cas ñun petite expérience bi ñu am ci xale yi ak ci école yi lu gën a perturber xale yi xale dafa war a gis yaayam ak papaam ñu nekk loolu dafay jouer ci conscience ak mentalité ak performance yu élève daf koy perturber te loolu li koy waral mooy mbànjaxaan nga bu ñu xoolaatee mbànjaxaan nga la daan takk sëy ñu delluwaat foofa te bañ a xool le paraître apparence bii tax ñu dem ne dañuy takki tey xool jikko ci nit balaa ñu cee dugg peut-être sëy yi war na gën a mën a dëgër te itam war na mën a gën a yàgg macha allah xaaj am na solo comme ni ñu ko waxee ci ndorteel bi wax dëgg yàlla lu ñuy gën a dem rek ñu ciy gën a gis ay njariñ di ci gën a kontaan jaajëfalaat suñuy téléspectateur saa su ne mën ngeen di ànd ak ñun ci YouTube bi Baolcom la Baolcom télé bi nga xamante ne wax dëgg yàlla moo nekk ci Diourbel di dab seen bànneex comme ni ngeen ko bëggee votre satisfaction notre priorité loolu laa leen koy waxee saa su nekk xaaj tey ñu gis nit simple bu jug def ñaawteef boo xamante ne ni nit a ngi nii koo xamante ne musul sax rey ganaar bu déggee ñu ne diw dafa rey nit loolu lan la mën a def ci xelu ki nga xamante ne même bu dee reyul mais dafa gis wala mu dégg koo xam dafa rey nit exactement loolu bokk na ci liy incité lii may fit gis nga rey gu bëri gi Idrissa ñun ci sunu yarin Afrique Sénégal ci li ñu daan tegal ci télé yi daaray Kocc jamonoy tey ak beneen théâtre bu mu mën a doon mësoo cee gis fetal fetal peut-être wax nga daan dégg yoo xam ne te bu dee wax ji sax mësoo cee dégg saaga léegi nag ñiy joué théâtre dañuy saaga série ñiy joué série dañuy génne ay fetal te fetal yooyu ñuy génne dañuy génne paaka dañuy rey da ngay gis deret ci série trucage bu fekkente ne ñun film yañ daan seetaan biñ nekkee xale ay tubaab la yuy rey dañ naan ñii ay tubaab lañ tubaab yi moom bokkuñu ak ñun ñii ay nit yu weex lañ am nañ fit bu leen neexee ñu rey bu leen neexee ñu kii donc c'était étranger en nous duñ ko mës a xalaat ne ñun lii war nañu duñ ko ci roy parce que dañuy naan ñii bokkuñu ak ñun waaye boo demee tey ba ay sénégalais comme yow di wax olof xale bi di seetaan théâtre ñuy génne fetal di dóor di kidnappé ay nit dugal ci oto ñi yor wàllu woowu ci réew mi di xool te kenn censuré wu ko au nom de quoi au nom de la liberté d'expression ñuy wane ay nit yu génne fetal di rey ci ay série rey entre guillemets ñii seetaan lool bàyyi ko muy jàll au nom de quoi de la liberté d'expression te waroon a aar askan wi xale bii seetaan loolu dafay am fit dafay mel ne suñu société cautionné na lii gis nga théâtre mooy vitrine télé mooy vitrine société la télé est la vitrine de la société rapport bi xale bi am ak télé bi c'est un rapport affectif lu mu gis bu ko yàggee gis dafay créer ci moom sentiment d'adoption da koy adopté day mel ni lii nekkatul lu bon ci moom te man gis naa ni ñoom waroon nañ ci profité ndax fi mu toll ni à partir de 21h kër goo dugg yaa ngi gis famille lëmm toog di seetaan benn télé kon ki nga xamante ne mooy génn ci télé bi waroon na profité def ay message yoo xamante ne ni ñi koy seetaan danañ ci mën a jariñoo te loolu la télé di jariñ mais malheureusement li ñuy gën a jaay mooy ay anti modèle anti valeur loolu nag xale bi koy seetaan day dem ba day banaliser yu bari d'accord maîtresse d'un homme marié waaw maanaam am jabar am far
maîtresse d'un homme marié am jabar am coro wala am jëkkër am coro mais loolu mooy loolu ñu banaliser ko. te ki koy seetaan. mais xoolal ni mu bëree ci société bi Idrissa. bari na yow yaa ngi ci dëkk bi. maa ngi ci dëkk bi. li ñuy wax ay sos wala du ay sos. déedéet bari na ci dëkk bi. bari na de. te xale yi léegi nëbbutuñ ko ndax man damay topp benn ndaw su nekk si réseaux sociaux yi. moom kaa yooyu rek ñuy woote. ay nit dañuy woote traité kaa yi. nit ñi dañuy woote di wax loolu. moom kaa yooyu rek lay topp. nit ñi def loolu. ñooy woote naan man sama jëkkër dama koo trompé damaa def nangam ak nangam ak nangam. te ay sénégalais la ñuy doon. kii naan nangam ak nangam ak nangam am na si ku ma dégg mu ne dama am cadeau dama amoon anniversaire. bëggoon cadeau sama borom kër. daal di utaat sama yeneen xarit. ñun ñëpp ak man jabaram ñu bokk ko si benn néeg di ko seq. sama jëkkër mënu ko ma dem utiwaat beneen góor mais dama kontaan xoolal xale bu jigéen mi ne dama kontaan parce que man loolu ma bëggoon am naa ko. sénégalaise la. donc pour dire que société bi foofu la toll. nga xam ne mbon gi ak yàqute gi foo ko nat weesu na ko parce que dafa am lu ñuy inciter ak lu ñuy may fit. muy les réseaux sociaux. nga gis tey ci film yi. léegi nag ki nga xam ne tey dégg na ñu ne nit rey na. bon jugé nañ ko après xamul fu mujj. jàpp na ne tëj nañ ko. mën na am lu mu jur ci moom. ci ragalte. waaye nag jàpp naa ne ragalte gi gën a am doole. mooy kii rey na nit mi ngi nii nangu na ne moo ko rey. mi ngi nii ngeen di seetaan mi ngi nii ñu koy rey. kaa leen seetaan. d'accord Idrissa waxuma ay lislaam ak ay sharia ci xel rek. yaa rey nit nangu nga ne yaa ko rey. prouvé nañ ne yaa ko rey enquêteurs yi police scientifique ñëpp d'accord nañ ne yaa ko rey te yow nangu nga ko. kaay tëdd fii ñu reyal nga dem wéy ji. loolu doon na tax nit ki. dégg ne nit rey na dina wàññi bu baax fitam ci moom ndax bakkan ku ne bëgg na ko ak dund ku ne bëgg na ko su boobaa moom dina wàññi fitam bi nga xam ne mënoon na ko am ne day dem di rey. macha allah am na solo Hadj monsieur Pape Fary Seye ñu ngi kontaanaat bu baax a baax beneen question bi ñuy tëjee jotaay bi rek mooy manque d'éducation bi nekk ci réew mi naka la ñuy def tey ba jéem ci orienté xale yi ba jéem a def le tout comme yow ni nga ko defee bind livre gars yi lire ko xam ne kat livre bi képp ku ci sukkandiku mën nga defar sa àdduna waaye nag ab bari na ñoo xamante ne soxla wuñu lu baax mais donte yow da ngay wax ci nit ñi duñ la déglu li jaadu mooy li yàlla waxoon yonent bi fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin dee leen fàttalante ndax fàttalante mooy jëriñ ab jullit te nit matut nit day fàtte am na koo xam ne nag fàttewul mais dafa xamul yàlla balaa nga koy jaamu da nga koy xam li tax nit ñi dem ci école di yeewu fajar yéen ñi ngeen bàyyi seen yitte di jàngale li ngeen bëgg mooy ndaw yi ëllëg am xam-xam mën ci defar seen àdduna waaye mën ci xam naka la ñuy jaamoo yàlla manque d'éducation boobu daal naka la ñuy def tey ba jëlee ko ci réew bu wér Idrissa jàpp naa ne faw ñu toog waxtaan maanaam éducation doon priorité ci ñi jiite réew mi su ma nee priorité nag nekkul ne dañ naan jox nañ ko 50% budget 51 déedéet mu doon lu leen ñor ñu taxaw ne ñun balaa économie balaa croissance balaa industrie balaa agriculture balaa secteur bu mën a doon éducation la ñuy lijjanti ba noppi mu ne damay woo waa école ak waa daara mariage boobu faw mu am waxtaan boobu faw mu am gis nga tant que ñu ngi naan école nekk na nii daara nekk na nii pour man toujours dañuy former ay nit yoo xam ne ay nitu diine la ñuy doon mais duñ mën a servir système république bi dinañu former ay nitu école yoo xam ne duñu mën a servir askan bi parce que daara fa la ñuy tàggati jikko yi doomu daara dëgg ku jaar ci daara xam daara dinañu tàggat sa jikko tarbiya la ba ku la gis di roy ci yow mi ngi noonu dana un modèle insaanul kaamil d'accord Idrissa daara ñëpp d'accord nañ ci loolu ne daara day tabax nit daara day agir ci xel ci xol ak ci ruu waaye soo génnee daara ndax mën ngaa doon président de la république déedéet jaaroo université jaaroo école amoo benn diplôme boo taxay daxee bul ñu fontoo le président de la république doit pouvoir lire et écrire en français ñu jël la écarté la
benn responsabilité bu mag ci réew mi comme ñu jël waa école bi nga xam ne li ko dalee préscolaire ba université du ñu la ne lii la Seydi Hadji Malick Sy wax 20 ans nga koy jàng préscolaire laa la wax ba université ba doctorat lu mat 30 ans nga koy jàng du ñu ne la Hadji Malick Sy de nee na nangam nga mës koo bind ci sa kay amaana mun nañ la wax mag ñi fu ñu juddoo loolu rek ñaata at fa la jëm jeex na mais seen waaye jàngale seenum njàngale bi defar nit doo ko ci dégg du ñu ne la Cheikh Ahmadou Bamba lii la wax du ñu ne la El Hadji Omar Tall lii la wax ci defar nit lan lañ lay jàngal bind compter calculer def problème résoudre waaye ana nit ana tàggan nit ak defar nit ndax dañu ko tuumaranke ndax dañoo amul ñu ñu ko fi bàyyi ñoo xam ne bu ñu ko jëlee indi ko dina jariñ suñu askan lan moo ko waral dañoo yaras complexé ba li ñu moom ñu jël ko teg ko ne ñu déedéet li Baudelaire wax de moo gën li Ronsard wax de moo gën li Karl Marx wax de moo gën li Friedrich Nietzsche wax de moo gën jàngal la ko nga di ko resté ay citation nit yu dul jeex ana citation Seydi Hadji Malick Sy ci defar nit ana citation El Hadji Omar Tall ana citation Cheikh Ahmadou Bamba ci defar nit ñu jël teg na le donc il faut ñu def mariage entre daara ak école ñu boole ko muy benn ñu boole ko muy benn daara yi ak école yi lañu war a boole muy benn ndax loolu modèle chrétien wane na ko gis nga li ñu naan catéchisme mais ci école yi lañ koy jàngale amul benn privé catholique booy dem te doo def catéchisme balaa ñoo xëy xale yi dugg dinañ leen defal catéchisme dinañ leen wax seen diine lu mu wax seen naa Insa lan la wax ci jikko ju rafet jàngal leen yar moo tax xale chrétien dafay yaru waaw seetlu nga lool dëgg la xale chrétien dafay yaru magu chrétien dafay yaru mayam foofu rek kon ne dugalal am naa ci benn seetlu boo xam ne ci ñuy dégg ci réew mi doo leen ci dégg ñun ay jullit lañ mais ñoom doo leen ci dégg loolu itam dañuy yaru am ay valeur ndax catéchisme bi nekk ci seen biir biñ leen di waajale dëgg la ci biir fan lañ leen fekk ca école ba ñun ñoo ngi koy jàngale de waaye ca daara ja d'accord ñu ne léegi l'école est laïque kenn waru faa jàngale diine ñun jullit yi ñu nangu lool kenn warta jàngale diine ci école yi ñu ne loolu l'école est laïque mais catéchisme lu mu doon du diine ndax day jëriñ wala jëriñu day jëriñ ndax mi ngi yar xale yi ndax xale chrétien bu génnee ci école boobu màgg da nga koy gis doo ko dégg ci yi ngay wax sànq danga koy naw buy liggéey day fonk heure foo dem ci administration gis ñu respecté heure boo ko xoolee ba ci biir suñu mbokk chrétien yi luñ la wax du deñ dañuy fonk seen kàddu dañuy respecté doomu aadama ñu ci ëpp nag donte foo dem am na ñu mel ne man donc il faut mariage boobu am entre l'école et le daara l'école et la religion te loolu moo amoon Égypte ancienne bi nga xam ne fa la ñu jóge lépp benn la woon mais dañuy ñëw ba révolution française ñu ne laïcité rupture entre la religion et l'État te ñoom ñi def loolu tubaab bi tey indi laïcité rupture entre la religion et l'État ñu koy rëccu ndax xam nañu diine fu mu nekkul defar doomu aadama du fa nekk donc premier élément bi ñuy lancé appel mooy ñu delluwaat ci mariage entre l'école et le daara ñu fexe ba ñiy génn si daara yi ak maanaam ñu boole leen def leen muy benn nga xam ne li nekk ci daara ji day nekk ci école bi li nekk ci école bi nekk ci daara ji da ngay nekk ci école bi di jàngaale sa diine ñu lay yar ngay jàngaale xam-xamu adduna bi am njariñ ñu tàggat sa xel sa xol ak sa ruu ba bu ëllëgee bu ñu la joxe ay milliards doo ko sàcc ndax jàngal nañ ne la ne bu fekkee gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu nit ki lekk te tay ko moo njaaloog way juróom bu ko jur ñeent fukki yoon ñoo tolloo bàkkaar ñu jàngal la loolu nga gëm loolu am pas-pas loolu ba bu ñu la joxee milliards da nga koy delloo ci askan tàggal la ci àdduna ba nga xam noo koy téye xam ne fi nga koy bàyyi ñu yar la ci loolu responsabilité boo mën a yor doo détourner l'argent public donc mariage boobu su amee mën naa defar lu baree beneen bi ci topp Idrissa mooy ñiy yare ñiy jàngale ñoo am tamit prise de conscience ci ñiy jàngale Idrissa jàngale jàpp naa ne moom ak faj
ak sécurité amul dara lu ko gën a doon responsabilité ak liggéey bu noobu ci am réew ndax xale bi ngay jàngal su la bëggee bëgg li ngay def su la bañee bañ li ngay def te bëriwaana xale yoo xam ne bañ nañ matière prof baa ko waral maître baa ko waral bëri na xale yu nul yoo xam ne nulu ñu de seen madame wala seen monsieur moo tax ñu nul nam war a def ak nam war a doxe ak nam war a jàngalee moo des ba xale yu nul ndax xale moom feuille bu vierge la loo ci bind rek moo ciy nekk xale bi su la gisee ngay tox ci biir classe mais bu yàggee donc jàngalekat bi miroir la ngay sol na ngay waxee na ngay jëfe nga taxaw ci kanam xale 2 heures de temps te élèves yi boo braillé bu baax xam nañ ko boo peñewul sa bopp xam nañ ko sooy wax xam nañ ni ngay waxe loo def si biir école bi xam nañ ko xale yi dofuñu gën a jàppale donc jàngalekat bi référence la war a doon lu bëree mu koy moytu ngir lan royukaay la lu mu def xale yi dañ koy roy donc jàngalekat bi am na responsabilité bu mag xam ne dañ ko dénk li gën a am solo mooy ay ruu ak ay xel ak ay jëmm mu war leen a impacter positivement ba xale yi suñ génnee buñ koy roy du mën ko roy nu baax ci biir macha allah am na solo mbokk yi loolu lañ leen indiloon àndoon kook Haj Pape Fary Seye di koo xamante ni wax dëgg yàlla ni ma ko waxee mu doon jàngalekat bu ñëpp di roy ci diwaanu Diourbel fexe ba lépp loo xamante ni ndaw ñaa ngi koy soxla mu def ko ci ñoom te utu ci tur loolu moo ñu ci ëppal solo li gën a tax ñu fonk ko naw ko wax dëgg yàlla doo ko gis ci dara lu ñàkk fayda doo ko gis ci luy loo xamante ne dafay nuroog luy wanewu li muy def daf koy def te yàlla tax bari na ñoo xam ne dimbali na leen tey ba moom li muy def di jàngale ñoom ñi ngi koy def nekk ay éducateur nekk ay référence aussi nekk nit ñoo xamante ne ni seen dëkk dong moo leen ñor parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu yàlla xubbul watan minal iman bëgg sa réew mooy bëgg sa dëkk bi nga xamante ne fa nga juddoo yaroo fa màggee fa fekk fa baax fekk la fa war nga fa am melokaan boo xamante ne ni doo génn ci biti di wane nii laa mel boo ñëwee sa dëkk ne nii laa mel nit da ngay am benn facette ñu mën la ci roy mën ci jariñ ñu ngi lay sant di la gërëm di kontaan ci yow bu baax rëccuwuñ li nga xamante ne moom la ñu àndee ak yow ci sunu premier numéro bi nga xamante ne moo di solution premier épisode la nañ ñu xaar à très bientôt incha allah ñu indilaat leen beneen émission ak beneen kàngam boo xam ne def na fi loo xamante jar na ñu teg ko waxtaan ak moom ngir ñu am solution ci li nga xamante ne moom lañ bëgg ci suñu dëkk bi moom lañ bëgg ci réew mi du Diourbel kese parce que Sénégal lañ wax ñun Sénégal lañ dëkk képp koo xamante ne tey sa xam-xam màcc na jëm ci wàllu yi foo mën a nekk daañu la fa fekk seq ak yow waxtaan Alaaji Pape Fary Seye ñu ngi jéggalu ci dérangement bi yan kàddu ngay tàggoo téléspectateurs yi laataa ñuy yëkkati jotaay bi incha allah xanaa di la sant di la gërëm di rafetluwaat sa concept bi di la ñaanal yàlla def ci barke ndax maa ngi gis léegi sa këyit bi yaa ngi ko bind mbindum ndeyjoor maanaam bindoo ko mbindum nasaraan wane na ne kon xam-xam fépp la nekk te genre yu mel nii nag bu fekkonte ne bi ñuy jàng alquran daara boole woon nañ ci jàngum nasaraan docteur RTS sa mën nga koo doon ndax compétence yaa ngi fi te xam-xam baa ngi fi waaye nag li ñu différencier daara ak école moo tax ñu bëree génn si daara yi pour ñu insérer wu ci beneen côté bi dafay xaw a jafe waaye nag yàlla na yàlla jàppale leen te aar leen te sàmm leen di fasantewaat kóllëre bi baax a baax te ñaan yàlla sàmm ñu ko te aaral ñu ko te laqal yàggagul di jéggaluwaat suñu mbokk téléspectateurs yëpp liñ ci wax ci muy lu dëng ngeen jéggal ñi am na solo matadi la ak sunu xamadi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ay ci mi ngi noonu seen mbokk seen xarit Idrissa Ba dalaloon tey Haj Pape Fary Seye ni ma leen ko waxee sànq rek di jaajëfal ñëpp di kontaan ci les caméramans El Hadj Kaggu wax dëgg yàlla El Hadj Modou Silla di Kaggu ñu ngi kontaan ci moom ci taxawaay bi vraiment muy nit koo xamante ne ku mën li muy def la doon réalisateur doon technicien aussi doon gérant bi nga xam ne moo géré li nga xamante ne moo di site internet bu mag bi leen ngeen ñuy seetaane mu di Baolcom ma ànd ci nag ak sumay naataango ku ci mel ni Bokar di suma jarbaat moom itam bokk ci équipe bi ak ku ci mel ni soxna si ñu àndal ci liggéey bi tabaarkàlla di kontaan ci yéen baax soxna Rama ñu ngi kontaan ci moom di kontaan itam ci Mawo School di ko jaajëfal ci taxawaayam moom itam image yu rafet yi ñuy gis yëpp Mawo School moo ciy jaar di kontaan itam ci ñi nga xamante ne ñoom lañ fas yéene àndal ci émission bi comme ay sponsor
ci kanam tuuti daan ko présenté suñu ay téléspectateurs ngir ñu xam ne daal lu ci nekk rek dañ ci am ay partenaires ngir ànd ci ak ñoom liggéey bi ñu bëgg liggéey ci Diourbel mais ci Sénégal mais ci àdduna bi mbokk yi topp yàlla dafa jafe lool yàlla nañu ko yàlla yombalal mooy yàlla nag daf ñu yomb lool yàlla nañu ko yàlla jafeel topp yàlla jafe na yàlla nañu ko yàlla yombalal mooy yàlla yomb na yàlla nañu ko yàlla jafeel in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib kullu amin wa antum bi xayr wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jaajëf Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.